léegi ñu ñëw benn jigéen boo xam ne loo si doon metti quoi jàpp ni metti lool léegi bu ma ko dugalee fàttu ba pare ma ne ko defal nii mu def nii ma ne ko yaa ngi koy yëg mu ni ma déedéet léegi bi mu nee pare na muy bëgg a dem maat ne ko soxna si mu ne ko ana sëñ bi mu ne ko mag ca mbaar ma mu ne ko kon tey ñëw na marché mu ne ko waaw mu ne waa baax na bi ndaw si génnee mu ne ma xam nga kii kan mooy jëkkëram mu ne ko déedéet mu ne bàcckatu bëñ yooyu di lok sax yi ma ne ko waaw mu ne moom mooy jëkkëram boo demee ma nga ca mbaar ma gars yi rang waaye gis nga bañu eggee ci mbaar xoolal ndekete par luuma lay ñëw quoi rang bi nii la toll léegi nag ci biir mbaar bi ñaari néeg la néeg ñuy bàcc ak ñuy logee sax yi mu ne ma lii nii ma ne ko waaw mu ne ma naroon na ko jox sama mag xam kan mooy magam mooy ka maire ba doon wax ndek mu jëwoon na ko jël mu ne kooku sama mag jooju ba mu demee góor gi daf ko ne dama lay bañ a wax sama secret maanaam doo ko dund nga weer ma góor gi ne ko loolu du am mukk nee na mu ne ko mbir mi daal ay pexe la rek nii la daal da ngay wut coxu dugub boo ko defee ci bool ba mu nëb day am ay sax yu weex nee na sax yooyu boo dem luuma maanaam moom ngay raxas jël ko def ko ci mbuus nee na moo tax mbaar mi di am saal ak cabinet léegi nag nee na nit ba ngay logee sax yi kenn du fa dugg léegi nag boo génnee fi ngay bàccee fekk yow nii ngay def di ëpp affaire bi di génn mu ne ko ngay am dara mu ne ko loolu mooy mbir mu ne ko waaw waaye nag moo ko jël waaye ba mu sonnee dafa dem jël ko moom it commencé rëqandiku gars yi moom la maire bi gisoon mu koy lok ci ginnaaw bëtt bi non jëbarkat yi naxaatekat yi xam nga dafa am ay jëbarkat yoo xam ne am nañu jinne am ñoo xam ne amuñu jinne ci ay pexe rek la ñuy dox kon xam naa dañuy dem ci question yi balay ndey micro bi di wàcc quoi ndax ku ko mel ne Mouhamad Lamine moom xam na ci mbir yi lu bari parce que lii mu indi nii da ko waajal waaw ci li mu wax ne xoolal rek ñaata doomu aadama gis nga li ngay gis ni am na benn dëkk bu ñëw Canta fële ci biir Saloum xoolal dafa am benn sœur bu fay ñëw di jàppale jigéen ñi ndaw soo ko doon jàppale benn bis mu ñëw laajte ko ñu ne ko bët yi dafa lëndëm dafa dem marché pour ñu bàccal ko sœur bi ba mu dellu soité fekk ndaw si ñëw mu ne ko foo demoon mu ne ko dama demoon pour ñu bàccal ma sama bët yi mu ne ko mi ngi leer mu ne ah tane na rek mu daal ko bindal benn këyit ne ko da ngay dem Dakar fi ñuy wax bopp xaw ma fii ci bopp waaw mu ne ko boo demee nga joxe fa këyit bi ndaw si ba mu demee joxe këyit bi nee na dañ ko dugal ci benn appareil nii quoi raxas bët yi collé ko 15 minutes dindi ko mu leer nañ ba mu ñibbisee ci semaine ba fekkaat ko sœur bi mu ne ko bët yi nu mu demee mu ne ko set na wicc mu ne ko yéen fii ngeen dem marché dañ leen di nax rek mooy li nga doon wax nii rek waaw dañ leen di nax rek yenn saa lu mel ne ay xooxi papaye lañ lay génn mais affaire doy na waar kon xam naa dañuy dugg ci question yi su ko defee ñu am yu ñuy topp rek incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatulah. daara ñu moom si benn at maa koy topp tey laa soo gisante oustaz benn at waaw tey laa soo gisante oustaz waaye daanaka gisante ku mel ne Mouhamed Gueye te mu nekkee Parcelles ba daanaka lu ma doon takk yëpp mu la ko tekk lool si loolu si loolu laa commencé kennal yàlla ba nii waaw oustaz moom tout le monde doon dégg loolu te ñu soo gisee nag moo tax ma def tout pour ñëw depuis moo tax daara bu la maa ngi gis changement man bu baax ak bu njëkk ma meloon ak bu njëkk ma doon arrivé lu bëri waaw daanaka ñëpp daal bu ma toppee kenn yàlla bi daal ñëpp nañ incha allah rabbi ba gis naa solo tout le monde fu man tamit dama kanam lu la sama place mu laay teg waaye dama kii la aay na saa yu ko jëlee yëpp dama koy déglu juróomi yëpp laay dugg dama koy déglu waaw macha allah dara moom dama siy taxaw naa si dugg ba jeex dàq moom dama doon génn moom comme gars yi ñuy def incha allah bu ma temps mën a wàcc maa ñëw fii chaque fin de mois soobee yàlla yàlla dina jëmbale rek incha allah jërëjëf. macha allah jërëjëf yàlla na ko yàlla jàppandal waaw comme ni ko waxee sax donc xam naa moom bëri na moom ci li mu wax nii moom incha allah bëri na ci moom waaw bisimilah.